njaañ ñaar mi ngi noonu rek man audio yi moom ñun ñëpp ñoo ko déggandoo mi nga xam ne coow li nga xam ne coowum famille la ñu audio yi nga xam ne yu njëkk a dégg mooy ci Adamo ci li nga xam ne moom mooy Viviane ak ki nga xam ne moom mooy digganteem ak Aby Ndour mu nekk ay audio yoo xam ne macha allah kenn rafetlu ko ak ay écriture yi nga xam ne moom la ñu gis ci doomu Viviane doomu kii di moins waxe ko ne moom Aby Ndour doomu Aby Ndour génnee ko waxe ko mu nekk loo xam ne affaire u famille la mu ñaaw nag mu nekk affaire yu ñaaw yoo xam ne dégg nañ ko te coow li mën nañ ne ci Adamo lañ ko déggee te man engagé wala Adamo moo ci njëkk a wax engagé génn na moom tamit daal di affiché ki nga xam ne moom mooy Aby Ndour daal di koy xas di ko wax lu nekk te man coow li pour man li ko indi parce que benn vidéo bu yàgg la boo xam ne Aby Ndour daf ko defoon di ci gërëm de souhaiter joyeux anniversaire ki nga xam ne moom mooy jabaru Bouba Ndour may laaj ndax nit ki génn di souhaiter joyeux anniversaire sa jabaru càmmiñ ndax loolu crime la nee na day doon gaar waaw mais nit ki am nga droit jeeg bi nga xam ne moom moo la defal lu baax mu toog sa jabaru càmmiñ tey di anniversaire nga taxaw souhaité ko joyeux anniversaire waxal ko lu baax waxal ko ay xeetu baaxam léegi vidéo boobu nga xam ne yàgg na moom la nit ñi jëlaat bi Viviane amee trophée bi jëlaat ko tafaat ci li nga xam ne moom mooy yeewaat coow li quoi yeewaat coow li jël ci tafaat ci li nga xam ne mais influenceurs yi ci wax ñoo tax coow li yeewu nag influenceurs yi ñoo ko jëlaat tafaat ci ki nga xam ne moom mooy photo Viviane ne Aby Ndour ne diw lay gaaruwaale te vidéo boobu ku ne xam ne gis na ko ci réseaux sociaux yi vidéo bu yàgg la léegi ñu bëgg a jël wax ji ne Aby Ndour diw lay gaaruwaale ba ki nga xam ne moom mooy déranger demoon na fi li nga xam ne moom mooy anniversaire ci Viviane bi mu ñëwee daal di affiché ki nga xam ne moom mooy Aby Ndour di ko wax naan ko ay sa ñaawaay nangam ak nangam di bëgg a jël ay wax di ko teg ci kaw ci nga xam ne moom mooy Aby Ndour te dégg naa sax plainte dox na ci mais yooyu dafa rafetul affaire de famille la te Viviane ku ko xamu ko ci détail Viviane du détail du wax lu yoonam nekkul mais c'est engagé qui a déclenché le problème waaw engagé moom moo commencé loolu comme jóge na ci li nga xam ne moom mooy Viviane teral ko may ko xaalis mu daal di ñëw affiché ki nga xam ne moom mooy Aby Ndour di ko xas di ko saaga di ko traité de ñaawaay ak tous les noms mu jël affiché ko ku gàtt vision wala nga gàtt nopp di nga xalaat ne nag kii ba mu fa jógee ci Viviane foofu lañ ko influencé lu mu ñëwee di xas ki nga xam ne moom mooy ki nga xam ne mooy Aby Ndour daal di ciy génn moom itam gis nañu audio yi mu def digganteem ak Adamo wax lu bari wax ne na moom pare na pour génn lu bari wax relation ak Viviane fu mu jaar ba mu demee États-Unis di accoucher ci li nga xam ne ba mu amee 7 mois la ko Bouba dénk wan ne na moom moo gën a xam Viviane que ñëpp ndax moom xam na Viviane ndax papa Philippe ci loxoom la juddoo fa la ko tuddee ak loolu yëpp te yooyu yëpp war na ñun sénégalais war nañu mën a bañ a xam loolu ndax affaire famille la le linge sale se lave en famille kon loolu leen jotele ñoom seen biir ba mu yegg ci réseaux sociaux yi kon mag ñi nekk ci biir famille bi ku ci mel ne Youssou Ndour ak keneen même bu dee sax jabaru Buuba la woon te doon sëy ci biir famille bi kon wax yu ñaaw yooyu dafa rafetul ñu koy jël di ko partager ci ay réseaux sociaux bi ñu waxee ne am na ay écriture yi nga xam ne moom la doomu kii daal Aby Ndour ñu ngi ko jàpp ne peut-être Viviane moom moo yable wala moo yónnee loolu mooy écriture wax yooyu nga xam ne la leen di wax ba Aby Ndour tamit xamal leen ne le 1er novembre fête la mais na ku ne chargé téléphone am toog di xaar ndax moom coow du yem fii léegi ñoom ñi bokk ak moom kii di Bouba Ndour kii di Youssou Ndour ak loolu dinañu bàyyi Aby Ndour taxaw jëlanteeg angle ki nga xam ne moom mooy Viviane ndax bu dul dara ñu xool doom yi nga xam ne moom moo ci juddu wax bu ñaaw rafetul ay waxu jokkalante rafetul ndax lépp ci biir famille la yam te Youssou Ndour ku ne xam ne ne digganteem ak Viviane bu mu gañee li nga xam ne mooy trophée bi dafa delluwaat ba Ndoureen la ko fa yóbbu joxaat ko ki nga xam ne moom mooy Youssou Ndour nga xam ne moo ko teete jàngal ko kon dafa am loo xam ne fu mu xaju ko fa Aby Ndour ak ki nga xam ne mooy Viviane waruñu taxaw di jokkalante ndax bu dul dara doom da cee juddu ndax Philippe tay jii bu doon jël soxna wala kii nga xam ne tay jii mooy Zeyna Ndour bu ñu ko doon takk tey kenn mënu cee këccët ki nga xam ne mooy Aby Ndour ndax bokk nañu ba pare te ay mbokk lañu kon nag wax jii balaa Aby Ndour naan maa ngi ñëwaat ak maa ngi dem di ñëwaat influenceurs yi nga xam ne seen yoon nekku ci nañu génn ci famille jàmbur Aby Ndour na xoolaat moom it ay waxam ndax Viviane moom yaakaar naa ne xëy na nag li ñuy wax naan ci suuf lay def ak kee la yónni ndax Viviane kenn xamu ko ci wax kenn xamu ko ci téesante kenn xamu ko ci détail kii di Aby Ndour tamit na xool ci ñi nga xam ne moom mooy ay doomam ki nga xam ne Philippe mooy Zeyna ñu bàyyi tamit li nga xam ne wax ji ñuy wax ci réseaux sociaux yi dékkati coow li di waxante lu ñaaw di waxante lu bon am na yenn yoo xam ne dafa rafetul
engagé ñu ngi koy woo téléphone mënu ma ko jot mais su ma ko jotul ci antenne bi dinaa ko jëli interview man ak moom parce que c'est un ami et puis bokk la sax si ñu bëri ci kër gi Jimbori problème bi du ñàkk di nga ci am lecture boo ciy def ci diggante Viviane Chidid Ndour ak Aby Ndour coow li jëm na ba yegg sax si nga xam ne ñooñu influenceurs yi xam nga diggante Viviane ak Aby Ndour waaw ñoom ñaar jotewuñ dara waaw parce que dañ gis ni seen ñaari doomi Aby Ndour moom ñoom ñoo commencé affaire yi du noonu waaw ñuy waxante kan ak kan ñoo doon jote mooy doomu Aby Ndour bi ak doomu Bouba Ndour du dëgg booy kan ak kan la mooy doomu nijaay ak doom bàjjan am na wala amul est-ce que xam nga lu tax doom bàjjan ñu naan ko doomu nijaay mooy sa sang xam nga lu tax parce que sa yaay yokkul famille bi kële papaam moo yokk famille moo tax muy sa sang waaw gisoo da ngay dégg ñu naan jaam lu mu rëy rëy fukkay njëgam yow gisoo sa doomu bàjjan fu mu la fekk dalay poñe loo mën di yor nga yëkkati jox ko mag ñi dañ cee dëxañ ni wan ni la comme yow tey jii sa yaay moom Ndour la sant mais dafa dem sëyi feneen santoo Ndour du dëgg léegi kële papaam Ndour la sant yaa ngi dégg moo jur mooy yokk ñi sant Ndour léegi moom mooy doon sa sang léegi doomu nijaay ak doomu bàjjan est-ce que war nañoo mën a waxante loo xam ne war naa mën a naqari kenn ci ñooñu ba seen yaay di ci jot waxal waru ci mën a nekk ba pare tey njëkke ak jabar lan lañ war a mën a sekk ba kenn ki di ko xam di ko wax kële kii di xam mun na nekk tamit chaque jour boo seetloo njëkke ak jabar bu ñu sekkee dara ba njëkke am ca loo xam ne bu ko waxee jabar xaru ji jëkkër ji kon noppiwul moo wax ba am na wala amul xam nga famille nan lay demee waaw jëkkër day def yëfi jëkkër njëkke def waru yëfi njëkke jabar def yëfi yëfi jabar doomu nijaay def yëfu doomu nijaay doomu bàjjan def yëfi doomu bàjjan ba pare fu ñu toll nii bu fekkente ne dañ ne doomu Aby Ndour moom moo jote ak doomu Viviane coow li nekk ci ba ñuy coowoo ndax doomi Aby Ndour bi su ma doon mën a conseiller Aby dama koy laaj ba xam moom doomam bi ndax fameem la ñuy wili pande wala famille Aby Ndour famille Aby la ñuy wili pande kon tey jii su doon far day am sax Aby doomam la war a faral te doomam mooy kan doomam mooy Zeyna Ndour bu doon far dafay am Zeyna Ndour la war a faral du dëgg parce que tey werante bi bu jubee lu mu werante bi mën a dem ci famille Ndour dong la ñuy wax waxuñu ci famille doomam bi du dëgg wax bi nag lu ko guddal lu ko gàttal mooy ñu arrêté ko moom moo gën fuuf parce que Viviane bi muy waxal Viviane du tontu mais dañ gis ci maire Soxna Mbuub xawma benn bis mu ne Viviane la gis ci jeeg boo xam ne bu xasee dugg si kër gi day simmeeku woddoo sër sol ay caraxam di liggéey vidéo yaa ngi fi nit ki nag mënuñu ko gërëm bu yàgg ñëw di ko xalab keroog bi Viviane yoree trophée bi indi ko man am na lu ma si waxoon mais gis nga bi mu ko joxee Youssou Ndour sama yaram dafa daw xam naa ni Viviane foofu mu toog bu sañoon Bouba Ndour la koy jox parce que tey Bouba Ndour Viviane mënuñu wax ba doomam yëpp Bouba moo leen jur am na wala amul ba pare tamit mënuñoo wax ni Viviane xamul lu dul Bouba tamit wax dëgg yàlla ku mu mën a amit mënul jur doom yu mag doomu Viviane yi kon loolu lu rafet rek moo ci xaj bu fekkente ne am nañ seen kilifa muy Youssou Ndour bu doon man maay Youssou na àddu ci lii parce que lii buy raam nii ba ay nit di ko woo di ko introsé ba pare grandeur Aby Ndour dafa dépassé ay nit di ko woo muy nettali si histoire dara bu doon maay moom du ma si nettali dara ba pare Aby Ndour fii ñëpp a ko nawloo ñëpp a ko nawloo mais bi ma gisee comme ça waajooju mu doon paasanteel pour man loolu du ko mës a def dépassé na foofu quoi. di leeral quoi. di leeral waaw ba pare bu yàggee tamit ñun dañuy foog ni ndekete nit ki mun na am ay way yu baax mais bu waxtaanee expérience am toll noonu parce que pour ñun expérience Aby romb na foofu parce que Aby lépp lu mu way ci réew mi bu réew mi amee jafe-jafe donte way yi bëriwul dinañ teg ay wayam pour jàmmaam
kon foofu mu téye woon na fa téye ba tey yaa ngi dégg ba pare na xam ne Viviane jabar lay doon ba faw parce que munul wax ba Zeyna buuba juru ko munul wax ba Philippe buuba juru ko kon yàlla na leen yàlla defal jàmm ak salaam bañ juboo ba seen xel yi dellu si ñu nekk ci jàmm ak salaam daal loolu rek laa siy wax man d'accord waaw jërëjëf Jimbori bëgg nañ ci yow bu baax waaye tamit Gona yow it bëgg nañ ci yéen bu baax a baax donc on se donne rendez-vous inshallah lundi prochain Jimbori dina dellu ci waat ci plateau Top Cas ak soxna Ajaratu Ngoné Diaba mu baax mi ak man mii di Diagne Naar inshallah jërë ngeen jëf mbokk